ah man politique yàgg nga ma ko tere ba nga duggee laa ne la lay dugg nga ne ma bul dugg ndax dañ lay sacrifier dama la topp nag te muy dëgg ndax lañ ma ci xamale ko su néew sax yàqal nañ ma ci rey waaye léegi amatuma droit bañ a taxaw ci sa gannaaw foo taxaw ma taxaw ko ndax leen yéen ñëpp xam ngeen ne 2022 bi élection locale di am waxuma ne wuti fi candidat de mais Ousmane tegul tànkam fii di campagne ndax normalement loolu dafa rëy trop kon xam ngeen ne awuma lu ma ko mën a fay man bu ma gañee Kaolack 64% 34000 voix moom mu ànd ak ci nit am fi 3000 voix xamal ne ay nit ak ñoo ma voteel bi muy wutaat président am samay nit a ci demaat comme ñoom ñoo nekk fii monsieur le premier ministre Kaolack nag dafa nekk dëkk boo xam dañ koo yàgg sàggane léegi lay compter y a 16 premiers ministres du Sénégal 16 les 9 ils viennent di Kaolack mais Kaolack nag amul dara ñun maire bi ñu ngi góorgóorlu ci inondation ñu ngi góorgóorlu ci état civil ñu ngi génnoon lépp waaye dafa am loo xam ne nag mënuñu ko mooy mbedd yi ak canalisation yi loolu rek lañ la laaj boo ñu ko defalee rek Kaolack tegu fu mu war a taxaw kon maa ngi lay gërëm la sant sa jubal sa jubal jubanti bi nangu nañ ko waaye danañ toogaat ma ne la jubal jubanti bi boole ci secteur privé dafa am ñoo xam ne nii depuis 40 ans ñoo yor secteur privé ay milliards di ci génn ñu téye ko xale yi nga xam ne ñooy fay impôt di rayante mënuñ ci jot boole ko ci biir boobu da nga économiser ci sa budget bi de 400 milliards je pouvais te le prouver nga renvoie chambre de commerce yi ñu defal la sa liggéey yàlla na la yàlla may nga am 80% ci résultat bi yóbbu du Sénégal ba 2050 ndax ba ma nee man 25 ans laa leen wóolu ci Sénégal dama ko wax pour bëgg la waaye damaa gëm ne réew kenn mënu ko defar ci 5 ans ci 10 ans 25 ans mooy maturité mu am Chine mu am Rwanda mu am Corée jërëjëf